la yàlla gërëm wasluk bihim maslakal abaa'i ñoom ña jubal Cheikh Hadji Abdoulaye Sy ne lii moo rafet lii moo di la yàlla gërëm wasluk bihim maslakal abaa'i ñoom ña jubal ya rabbi salli ala al mahmudi كن واقبل شفاعته وفينا ولو نضم شيخ الحاج Abdoulaye Sy neena yonent bi ne yàlla ne yéen déglu leen te jëfe lim wax ni yàlla ko wax te bañ di jadd ndigal lu mu wax fal mu'minuuna jamii'an qaala mbokk lañu mawlaahum su la neexul yow ku bon ki bañal dëgg la yow soo bañee lii ma wax yaag yàlla rekk du man fa sawfa ta'lamu anna Allah moo la digal nar nga torox soo bañee lii faw yaa di ku bon yàllaay ki lay takke geer yow boo ñemee defarul ba yàlla bëggee nga di jaamam ni lii du fi am ndegam dangay lay yow ndeem am nga lay wawaxal laa taxsanu te bu leen saalit ahibatana bu kenn jaaxle itam ci mbir mu rëy mi ñu dal Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick neena yaa munkiral qawmi mut xayzan wa mut kamadan doo dund gu neex te daa ci boole xajal ki wax ni Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lañu fii dawlatin tawarul wallahi kooko xamul li ngeen ko wax yéen ñi xam mu noppi mu di la gën na xam ni fadlal ali moom ca loxoom la newul dëgg la na wax ba dee loolu muy bañ yàlla def na ko jeek ndax yàlla def na la muy def qabla daa ci ësël seen dawla jiitu na tey loo bañ bañit du fi jóg waxal ba xottiku yaa maloon yaa xëtt xol Maam Abdu ne yow doo jullit doo ku kenn xam loo fi doon bari wax soo bàyyiwul lii nga ne yàllaay ki lay toroxal Tuubaak Tiwaawan Ñaseen Jaamal ak Canaba kazaaka Laayeen wa Njaasaan fum ci rek teralal kazaaka saaxi مع الباقين أجمعين yow foo fi gis kenn ci ñoom fonkal te bul doyadal jàppal ci lii bala wax yow saa xarit bañ a ba yow soo defee li ma wax xarit mu naa katanal bale di gam-gam la ak teqale ndax rafetul baynal mashaayixi lool yi bàyyi leen ko gënul fal awliyaaw moo ahbaabu xaaliqina qad qaala rabbuna te yittu leen wayafal kon sopp leen te màggal leen lu ngeen mësa man te bàyyi seen der bu leen ñaan yow mu selal asidati yaadi jël leen ko ngeen jëfe ko biha tanaalu min arrahmani kulla amal na ngeen ma ñaanal ilaahi ndax mu def ma ko jub te def ma soppe rasulullahi buy rafetal te yéen mu boolelu
من أصحاب سيدنا شيخ المشايخ من مولاه موقفر أبي الفيود سليل البدر منقذنا من المالك من مولاه موقفر في لاري بنام نخيا العين لدام من الأمين ربنا موعدور مولي ستل